li ci yéene kay ñu ànd ceeg Serigne Saliou Seck. dalli na jàmm politique daal ñi ko xam dëgg dañ ne bul ni mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi lu ko mooy ci mbetteel ngay dëkk ci làng gi démb moo ci mujj ndax nag bëri na ci réew mi ñu am mbetteel ca la am ca assemblée nationale di pencum ndawi réew mi taxit daanaka yéen a kaay nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ci wax l'observateur ne bëccëg gu lëndëm këriis moom la assemblée nationale dundu démb journalu Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ci député yu nu faloon yees ci 14e législature bi ñoom lañ doon teg ci seenuk toogu waaye lu Sénégal mësta dund ci taarixu politique moom lañ fa gis réeroo saagante xastante tuumaalante bay kurpañante loolee moo fa amoon gaa yu fari ci kujje gi ak melokaan bu doy waar waa nguur gi itam ne leen du ci dal tax député kujje gi gedd vote ba ñi fari ci nguur gi am ndam ba tabb yees Amadou Mame Diop mu nekk président assemblée nationale le soleil national ne nekkit fal gu bett ñépp yéenekaay bi ne kenn mësul xalaat wala sax nga boole ko ci waxtaan ne moom maire bu Richard Toll moom le président de la république di def mu nekk président assemblée nationale le soleil ne ab docteur la bu am lijaase ci pharmacie xam loolu itam assemblée nationale direct news ne ubbi tey xeex tey moo am démb ci assemblée nationale waaye Yewwi Askan Wi mel ni gladiateur Barthélémy Dias simpi micro bi njàpp romb gaay Guy Marius Sagna xotti tareet bulletin ba mu doon voté ba noppi tëdd ca table ja laataa ko fa gendarme yi jëlee Papa Djibril Fall ci libération yéen kaay ne melokaan bi ay naataangoom député yu nu fal yees wane démb waa àdduna ci assemblée nationale nekkul dara lu baax ci xar kanamu réewum Sénégal ci àdduna wërngal këpp journal L'Info ne la xew démb ci assemblée nationale mën nañ koo méngaleek mbiri mala le vrai journal ne député yi kay jaare nañ fi soof askan wépp te tàmbaleeguñu bés bi le jour moom bind jaw xatam pour rupture di maanaam ñu doon dëkki di wax ak coppite far ñëw mujj ci lu nëpp le quotidien ne la xew démb ci assemblée nationale honoréwul réew mi honoréwul itam ñoom député yi nu fal yees tax journal L'As ak Sud Quotidien tuddee leen déshonorable député ci koo xam ne honorable député lan ko waroon a woowe susu aane accam lii kay gàcce dëkk la lii quotidien ne gàcce gu rëy sax te sax ñoom dañoo teel a wor askan wi ndax nag ñoo fi dëkke woon di naan bii assemblée nationale ci ñoom député yi buñ fi ñëwee dina am beneen xarkanam waaye xarkanam bi nu wane démb tax na askan wi jéppi leen askan woowee itam mbetteel dëgg lan am ci falu ko Amadou Mame Diop le mandat ne moo tax ñoom ñuy samp laaj ne ndax Aminata Touré toroxaluñ ko boole ci trahir ko Vox Populi mel ni ko naan leen axaka yi ndax naka Mimi maire ba futtu la def fekkewul sax vote ba laataa lépp di am ci la jëli bagaasam génn te yéenekaay bi nee na musiba la fa naroon a wax laataa muy dem gannaaw ba ci la binde bataaxal jox ko Oumar Youm mi nekk yees président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar Les Échos ne Mimi kay yaakaaram dafa tas moo tax ba mu xas président Macky Sall jéppi ko boole ci soppi photo bi mu àndoon ak moom ci page Facebook am lii tax journal bi ne Mimi dindi na li ko boole woon ak APR enquête ne lu ci mën di am daal li am démb ci assemblée nationale moom c'est inacceptable Mamadou Massali ci direct news ak Vox Populi ne lu ci njaaga Barthélémy Dias ak i farandoom ñooy njaag Mamadou Massali ne yàgg na koo wax gaay duñu dara dañuy sopp gëmuñu dara ci lu ñuy wax Tribune yéen kaay ne Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna kay dañoo irresponsable responsable groupe Futurs Médias l'Observateur nee na démb ñoo ngi woon ci dëkk bu sell bi di Touba Birane Ndour mi directeur général groupe Futurs Médias àndoon ak El Hadji Assane Gueye mi directeuru RFM ñëwoon ziyaare si xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ñaanal leen delloo leen njukkal boole ci itam rafetlu liggéey bi ñu amal ci Touba saa su màggal gi yegsee Serigne Bass Abdou Khadre mi yore kàddu Mouride yi ne groupe Futurs Médias ñooy njëkk a tàmbali te ñoo fi mujjee jógee lii tax mu rafetlu seenug nekkiinuk RFM ci Touba ak li ko wër itam kilifay GFM daldi ci porox ndollu dalloo yees barab yu yees yu RFM Mbacké bari ñi ka ca Dakar ak càcc am na fa l'Observateur